ma la wax rek yàlla xam na ne su toppoon nit ñi sama diggante ak moom jeex na mais moom man damaa xam ne muy fonctionner moom sax daf ma koy wax daf ma ne yow da ngaa teel a comprendre sama ni may fonctionner soo ko maanaam moom mosuñu ànd sax din xam nga dèjà loolu fenn la mosuñu ànd din maa ngi bu leeral waxu yàkkat la kii xoolal kii ku ma ne woon dañuy sëy sa du ma ko gëm ba amul dog la waay kii waay sa waay jar naa leeral de. àdduna maanaam dafa tërëri daal mais des fois yàlla bu lay defaral day mel ni ku yàq xëy na da koo defaral mu xool man damay dégg lépp man déggu naa nekk naa ak soog damay toog sax ma ko ma moo day daa nekk damay réer man dama doy waar mais dama xam ne loolu garaawul damay réer rek moom su ko defee maa ko yokkal jox laaj ko du ma ko mos a ñëw ne ko diw wax na wala diw wax na si dama koy gérer pour man parce que wóy buy këpp daal koo wóy ci pourtant ñoo xamante ne ay nit ñoo xam dañuy ne nitam ne toog naa seen biir ñu noonu moom soo ko muy day mbër soo ko muy nii moo diwoo ko man damay ree rek noppi àdduna buñ fàtte démb moom bu dul dara rek am na lu fi def du dëgg te maanaam nekkul ci jafe-jafe xëy na yàlla nii la ko nam victoire la am match bi du dëgg kon nañ ko ñaanal jàmm ak képp kuy takk ngeen maa ngi lay ñaanal jàmm sutura ak xéew seen diggante ak soo ko bëgg yàq diggante pël ak yéen bu ko soo ko yàq ku ci nekk yàlla nga yeggali ak sa yoon ku ci nekk li gën ci yow yàlla nga ko yàlla defal ndax yàlla du def lu yàlla moom li gën rek loolu lay def man mbër yëpp sama xarit lañ samay gaay fii bu lépp weesoo yàlla moo fi di ko ñaanal guddi fan so bu wér bu réussir ci carrière sama patron nag muy bàyyi ko jigéen aale gaay moom sama xarit la sama doomu ndey la nit bu baax da koy ñaanal wér yàlla bàyyi ko tamit yokkootam yàlla yeggali ko ni yoon mu yegg ni yoon bàyyi nit ku baax la dëggani xeer dara taxul ma wax loolu moo xam bàyyi dafa baax am respect ci nit ñi yëg nit bëgg nit bàyyi amul sensibilité bàyyi ku ko woo mu wéy loolu ma neex ci bàyyi ku ko woo mu wéy bu ko neexoon mu wuy tey kër bàyyi day fees boobu bàyyi li muy défense bu xajul kër loolu dafa bari pour kër da koy def pour nit ñi dañ koy fees def loolu maa xam na ñii ñëw kër bàyyi am nañ kër mais jàmm moo fa am foo ambiance kaf ak man dama fay nekk pourtant su ma neexoon dem liggéey télé ba wàcc nit ñi mais man ak moom nee naa ko ay liggéey te sant nag Malick Fall Ali Diop xaritam yi suul sama xaritu jëkkër ñoom ñëpp maa ngi leen di sant gis naa seen taxawaay des ñoom ñëpp kontaan naa ci di wax àdduna yëpp na ñaanal Baye Alé ko yàlla defal jàmm meilleur mooy meilleur fi mu yóbbu làmb feneen la waaw yóbbu na lamb fu soree sori lamb dékki na nee naa la saa bu tëggee fête la c'est la fête bu lendemain mu doon férié force la saa bu tëggee dimanche lundi férié dafa namatuñu liggéey waaw da ngeen a am lu ngeen di liggéey yéen bu njëkk boobu dama leen di wax maanaam maay balance mais léegi da ngeen a am liggéey doo satiré léegi waaw grâce à Baye àdduna nag nangu dafa maanaam nangu dafa nangu la jëru bañ nañ nangu te xam ne loolu la pour nangul sax dañuy fekk sa kër poñe la nga nangu noonu la demee xam bu ñuy wax dañuy foog ay gaaruwaale ñun tolluñ foofu Baye bu nekkoon ci lamb naan ko Baye dama trouvé ji leneen moo dëgg neex yàlla moom mais moom mooy l'homme des grands événements événement da nga koy man du dëgg tey man liggéey ma Gaston production makaan ñëw na yëkkati xaalis bu bari jox la macha allah ñëw geste bu rafet la du dëgg tey ñu ngi koy ñaanal journée yi jëm yàlla defal ko si jàmm du dëgg mais Baye après koor gi maanaam tey bu ko li muy def ci lamb dafa bari ñun xam nañ ci dara blouson yi rek parce que alxuraan li muy financé ci lamb man damay toog sax ma ne Baye est-ce que nekkul dafa lu neex na ñi mais lii dafa ëpp li muy def moo bari maanaam ñeme ci fere ñeme financé bu leen tëggee visibilité bi ñuy am dañ koy nam
tey mbëri yëpp bëgg nañ tëgg bàyyi tëggal leen bu question ñeneen ñi mënuñ leen mais lépp ciy fee ak visibilité bi ak ñëpp dañuy xam ne mbër bii day bëri ci journée encore xëy na looloo tax rek ñeneen ñi buñ ko mënee def nañ ko def xëy na looloo tax te nit ku nekk nag sa intérêt ngay xool wax dëgg neex yàlla nag bàyyi ñaan rek yàlla yàlla defal jàmm nga yeggale dëgg laa mosu ko turandoo bi waaw jërëjëf waaw sama gars yi turandoo bi mais ba ma gisee bàyyi jooy damaa jooy mais am ñëpp a jooy am am dama ba nga gisee bàyyi jooy damaa jooy man mi sax damaa jooy soq boo ma ne ma sa patron muy jooy mais am damay rebondir ci li ngeen wax léegi ci Baye waaw Baye ku ko encouragé wul waroo ko ŋaañ parce que il contribue pour le développement de son pays boo gisee grand combat yi muy monté di ko def dans une même journée c'est pas évident bu mu ci tasoon def ko ay événement stade day fees mais da koy boole def ko ci benn journée kon kooku mu ngi jàppale jeunesse su sénégalais boo xoolee xale yi tey ñëpp a bëgg ko ñëpp a bëgg làmb Baye mu ngi contribuer ci ñoom donc Baye état sax da ko war a teg loxo ñu gën ko jàppale xam ne kii mu ngi jàppale te privé la mais mu ngi jàppale li muy def ni mënoon na ko ci bañ a def investir feneen kon nañ ko gën a encouragé xam ne ku baax la koo xamante ni il est serein ku yaru amul xaj ak seen ci ñëpp xam nga lan laay wax ci Baye nañ ko ñaanal jàmm gën ko yàlla yokk ko ci kaw parce que chaque génération saison période bu nekk day am ku fi nekk Aline Petit Mbaye nekkoon na fi Luc Nicolaï téye woon na ko bàyyi ko téye fi mu toll nii yàlla na ko yàlla defal jàmm kenn moom kon nag gars yi bàyyi léegi yow dañu ñamal si tuuti rek ci journée bi ñu ñibbi waale ko léegi 19-20 léegi 19-20 bi dañuy ñëw wala moom la gars yi gën a bëgg fi mu ne nii 22 juin dañu la ci xew nag dañu ñaanal yàlla defal leen sutur yàlla sàmm leen ndax na bëri yëpp nekk noogul neexul nekk donc tax na bëri yëpp nekk noogul Sénégal laaj dëgg la dama la ci jox ñaari moyen rek loolu dafa wax lu am solo lu bëri lu muy dugg dafa am benn tabaski bu dem tabaski ne ma dee bu ma tabaski dinaa def 15 jours li ma pël di wax xanaa du ma gën ci mbedd bi di ko wax ay nit sama koy téye bu sama bopp mu toog benn jour am ko ma woo téléphone ma mais pël liggéey suñu ñu ci àll bi taxawal man ah moom ñëwagul ba léegi mais affaire bi si ñëwoon tabaski ñibbi si nañ mu ne ma ñëpp ñëw nañ pël léegi moo des man ko ok baax na waaye parce que man fi mu jëm wax na ma ko nee na ma temps boobu la fay def wala wan ni Sénégal dafa doy waar am ñuy yàq beneen bi ci des am kenn beneen nit boobu moom mos a woo téléphone xam naa dina ñàkk mu ngi koy déglu dama waaw pël dafay ànd ak sox nekk di dem dini xaw ma la nag nag expliqué ma ko man li ma intéressé xam nga li ma intéressé su ma liggéey bu doon 4 heures du matin kon mu ngi koy def bu doon 5 heures du matin mu koy def bu dee 20 heures mu ngi koy def su liggéey bi xasee wàcc na bu ko neexee ne dem ba ndar foofu tama sa yooyu bu ma ko wax dama koy woo nga wax mais man bu ma wax ragal naa ni kooku boobu la gëj a dégg boobu la ma gëj a wax ak yow parce que li ko xewee bu gisee nii naa dina war a am gàcc ndax ñoom ñaar mu jaxat de lu ko waay di wax xam ne foo nekk leer nit ñaa ngi ni tëg ba di leen koy bàyyi woo def liggéey ñi xasal góorgóorlu gën a bàyyi nit ñi xel moom boo bàyyi nit ñi xel rek bari nañ ko moytu bari dina la gën a ñor gën a ñor bi mooy doo faale nit ñi li ñuy wax gëm ni ngay wax mbapat moom boo ñëwee bëri doo dara du la dara yàlla sàmm leen téye leen téye bu dëgg ba seytaan du mën ci ñoom dara wasalaam jërëjëf jërëjëf wax na dëgg de bu waxee baay bi moo ñu wax Seytaane yàlla xam na ne su toppoon ne sama diggante moom jeex na mais moom man damaa xam ne moom fonctionné moom sax daf ma koy wax daf ma ne yow da ngaa teel a comprendre soo ko ne fonctionné soo ko maanaam moom mosuñu ànd sax di xam nga dèjà loolu fenn ci biir kii kii dañoo bàyyante woon bàyyante bu leeral ñuy wax dañuy wax rek kii yàlla na la yàq ak ñu bëgg xam dama la yàq yow tey moo tax gis nga yàlla Serigne Touba dama yàq tudd diggante soo ko daal kii di xaar gars yi tam baaxul dañu wax ci kii
yàlla xam nga dañu wax gis na ba dara ko lu newoon dina takk pot moom bi dafa bu la yëgee jox Yaasin nag sama njëkk bi moom Sophie maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane teraanga yu bari kii maanaam oo di ay su ma ko posé su ma neexee toog pour amaat wala Yaasin teraanga yu Sophie dama ko jël ñoom Asu sama njëkkee maa ngi sama kër goro nii fii ngeen ma fekk Asu Maria Awa ca ndogu ba la fi la ñuy ndogoo ndogu Mansour fi nga laal baana fi la ñuy ndogoo waxu ci de waaw fi nga laal baana sama njëkkee damaa bëgg ma gën a amul ci man sax paa bi daal sax mi ngi koy woote dañuy sax ñu lay xale yëpp sama borom sama nen ne rek kenn du sama góor yàlla ñu yàlla lafal cat waaw waa Pikine léegi Pikine la de léegi pour mu Pikine la de